auzu billahi mina seytaani rajiimi bismillahi rahmaani rahiimi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh waaye ma nekk ñëw lay jaar jëlee ñaanal jàmm gudd fan wér xéewal yaa defar àddina ak àllaaxira jëlee ñaanal mboolem ñi abonné ci Darou Salam Chifaou di leen siyaar baax di wax na ngeen gën di abonné nag tey tasaare vidéo yi ndax vidéo yi njëriñ rekk ci rek ñun xam-xam bàyyi ñu dara dañuy jox lépp ba mu jeex takk loolu ci waaye def rek incha allah boo melee na nga war a mel da nga ko gis bàyyi ñu dara ci xam-xam ñun teewuñu dara lépp dañ koy joxe rek tey dañuy andi Bayrem Njaay bii rek moom mooy daj dëpp gi ci Bayrem Njaay daj dëpp gaa ngi nii kon di wax ne nag ku seetaan vidéo bi tamit ngay bës sem bi ndax mooy waral li ñu liggéey ñu gën koo mën a tasaare te ñu gën cee mën a am accès ndax YouTube day xam ne noonu li ñuy liggéey nit ñi ñu ngi koy safoo moom ñu tax di na gën a mën a indi ay vidéo di wax tamit ne Darou Salam Chifaou dana seet bu la seetalee wax la sarax wala wax la sa càngaay foo mën a dem defi ji ko fa nga dem defi ji ko fa en même temps Darou Salam Chifaou dana defar ay ndomba yu dox ci kaaraange ak bayre ñoo ngi leen di siyaar bu baax a baax a baax di leen ñaanal jàmm ndax jàmm ci la lépp xaj di wax ne nag ñi bëgg bayre toujours bayre may wax ne am na lu ko jiitu bayre li koy jiitu mooy fekk sa yaram ba mucc ci yàqu-yàqu jamono ji nit ki daa war a aar ba ba pare loolu wut bayre waaye da ngeen ko xam day wut bayre te aaru wut bu bayre ba ñëwee na war a ñëwee rek mën na koo faagaagal mën naa dafa ci am ay problème wala mu gàtt fan wala mu wéradi wala ay jafe-jafe toppaat ko wala mu yoroon lépp ñàkk ko kon bayre bala mu ñëw da nga war a aar sa bopp pare ba mucc ci pexem doomu aadama yi loolu wut bayre ma ne ku may digtal loolu laa lay digtal te loolu tamit mooy nekk ndax boo amee bayre te fekk woo ko du am njëriñ boo amee bayre te jëriñoo ko du am njëriñ te nit lépp lu mu wut ci àdduna muy teraanga war na koo mën a jëriñoo wala mu toog lekk ko ci xel mu dal wala mu ànd ak ay bokkam lekk ko lekk nu tey waaye boo wutee bayre bopp lool te amoo kaaraange da nga koy jóge rek kon loolu ma doon wax la di wax nag ngeen julli fajar ku koy julli wala julli suba gi ñaar rakkaay suba yi alam nasra ak alam tara ñaar ñooñu de yéen salaam dégle na ko dana musal doomu aadama ci pexem neen kuy julli suba nga jullee ko ñaari alam yi muy alam tara ak alam nasra dana la xéewalal te suñu borom dana musal ci pexey noonu yi loolu may naa leen ko ba tey kon tey nag ñu ñëw ci bayre bi Bayrem Njaay baa ngi nii lii nag mu ngi nekk suratu tawba bismillaahi rahmaani rahiim ngay bind fastabsiru bi baa'ikum allasi baayantum bihi wa kasaalika huwal fawsul azimi boo ko déggee sax xam ne mooy Bayrem Njaay dëgg kon kii njënd ak njaay rek ci lay dox lii nag danga koy bind ma nga nekk suratu tawba aaya 111 112 diggante boobu la nekk daa commencé wut ci bopp aaya nag waaye boo ko fa xoolee daal da nga ko gis ci sa aaya 111 suratu tawba mooy baraatu minallaahi mu amul bismillaahi rahmaani rahiim fastabsiru bi baa'ikum allasi baayamtum bihi wa saalika huwal fawsul asiim da nga koy bind juróom-ñaari yoon wala nga bind ko fukki yoon ak ñaar boo ko bindee juróom-ñaari yoon def ci sa butéel di xëy laal di wis ci sam njaay incha allah rabbi njaay ma dana dem wala nga def ko fukk ak ñaar di xëy di ci laal di wis ci sam njaay incha allah rabbi njaay ma dana dem lii nag alxuraan la ñoo nga nekk sur taba ñun li ñu jox lu cëpp alxuraan lay doon alxuraan ak garab nag day ànd dañuy ren ñu ànd ak sunguf moo tax ñuy joxe wàllu sunguf tamit lépp ci alxuraan lañ koy teg noonu du soobee yàlla alxuraan nag jëriñ ci dafa jafe ndax da ngay mel ni nga war a mel door caa mën a jëriñu waaye alxuraan tamit du foo jógee rek taq rip daal di jëriñu ndax nuraani yu moom xam-xamu nuraani yu moom day aaja set nga set wecc door caa mën a am da nga bëgg waaye bu dee sulmaani yu nag moom boo taqee sax mën nga caa jëriñu waaye xam-xamu leer la alxuraan leer la wala nga caa mën a jëriñu da ngay set wecc ku ñuy digtal loolu la digtal ku ñuy wax tamit ñun loolu la lay wax kon ñëw leen ziar te xam ne lii daal Bayrem Njaay ku ko def incha allah rabbi da nga gis njëriñ li te ngeen mel ne ngeen war a mel nag sell fastabsiru bi baa'ikum allasi baayamtum bihi wa kasaalika huwal fawzul asiim Bayrem Njaay bu baax la
kon ñoo ngi leen siyaar di leen ñaanal jàmm li tax juróom-ñaar yi nag baax na ndax juróom-ñaar yi moom mooy jàpp asamaan juróom-ñaar suuf juróom-ñaar la te juróom-ñaar day lim yëpp da cee baax boo jógee juróom-ñaar rek bu la neexee nga dem juróom-ñaar fukk waaye fukk ak ñaar bi tamit li tax mu baax mooy fukk ak ñaar bi dafa jàpp tur yi nekk ci doomu aadama ndax nit ki boo xoolee am na fukki tur ak ñaar ñaari ween yi ak jumbax bi ak ñaari demukaay wana yi ci suuf ak ñaari bakkan yi ak ñaari bët yi ak ñaari nopp ya ak gémmiñ ga kon loolu mooy tur yi nekk ci doomu aadama moo tax jàpp fukk ak ñaar bi baax na trop moo jàpp juróom-ñaari fukki tur ak ñaar la doomu aadama am ñaari ween yi day génne ndox jumbax bi turu la loolu nag ñu bari daawuñu ko ci boole waaye boobu maa leen ko jox jumbax turu la ñaari ween turu la ak ñaari paxi bakkan ak ñaari paxi nopp ak gémmiñ ak ñaari bët ak fi muy tuure ndox ak fi muy tuure dugub kon ñëw leen siyaar leen ñaanal jàmm gudd fan wér xéewal yaa defar àdduna ak àllaaxira di xam ne nag Bareem Njaay bu wér ngi ni incha allah képp ku rek suñu borom dana ci may ndam